mbokk yi ñoo ngi leen leeral ne am na liggéey bu am solo boo xamee ne def nañ ko ci waxtaan yi xam nañ ne sëriñ bu baax boobu di sëriñ Abdourahmane mu Daaru Musti moo ko def yàlla na ko yàlla dolli ay leer fa mu nekk. moom nag dafa jël téere bi ñuy wax an-Nafhatul Miskiyya fi siratil makkiya mu nekk téere boo xamee ne al Cheikh Mouhamad Abdoulaye al Alawi al Shinqiti nekkoon taalib sëñ Touba taalib naaru gànnaar moo bind téere bi. bind na ko jamono ji yàgg nag ba mu koy bind sax sëñ Tuubaa mi ngi fi mi ngi ci kaw suuf boo wax nañ ne sax téere bi sëriñ bi yëral na ko boppam liir na ko mu nekk téere bu am solo boo xamee ne day wax ci histoire sëriñ Tuubaa liggéey bi ñu ci def nag mooy bi ko sëñ Abdourahmane defee da ko defee anam goo xamee ne dafa jël téere bi di ko firi ci wolof nga xam ne day wax arab bi ak wolof bi mu nekk ay son yu gudd yoo xamee ne ñu seetlu ne am na ci mbokk yi ñoo xamee ne li leen yitteel rek mooy ñi xam information yi nekk ci téere bi waaye yitteelu leen ñi xam baati arab yi li muy tekki am na ñoo xam ne loolu yitteel na leen comme ñiy jàng su ko defee ñi nga xam ne dañuy jàng moom dañuy jàng arab yu demee noonu suñ soxlaa son maanaam original bi mën nañoo dem ñu déglu son original bi nga xam ne dañ ci mën a xamaale arab yi li muy tekki waaye su dee ñi nga xamee nag loolu yitteel leen li lay yitteel rek mooy ñoo xam ne information yi nekk ci téere bi ñoom lañ defal yi ak képp ku ci bëgg a jariñu léegi nag téere bi Sëriñ Abdourahmane def dafa nekk son yu gudd yooyu nag dañ ko résumé version arabe bi dañ ko dindi wolof bi rek lañ andi ñaareel ba itam ñu xam ne Sëriñ Abdourahmane ni muy jàngalee tamit ñu bari duñ ko mën a déglu ndax dafa yeex ba ëpp moo tax son bi itam dañ koo xaw a gaawal ci anam goo xam ne itam anam gu yem la ba du nekk loo xamee ne wax ji day gaaw ba ëpp ba du leer dañ ko gaawal daal leer bu gaawal gu yem goo xam ne day leer ci ki koy déglu. kon bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gis bu leen fàtte itam ngeen partagé waxtaan yi ngir njariñ li gën a yaatu bismillah. machine ñoo koy def waajur wu jigéenu sëriñ bi la ne turam dëgg-dëgg moo di Mariam waaye nag xër gum xër ci yàlla fu mu toll mi ngi ci yàlla ak la yàlla gërëm tax ñu koy laqabale jaaratullah ku ñu wax Mouhamad Bousso mooy waajuram moom soxna jaara neen boo toppee askanam mu bokk ci ñi sëtoo ci alxasan mi doomi soxna Fatima ak al imaamu Aliyu mu ne moom nag daa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne dañoo xeroon ci jaamu yàlla siiw ci ak mbaax ak def lu baax ak saraxe sax ci topp yàlla saa yu ne di wattandiku lépp lu lënt ba àgg ci yére yi muy sol moo ko daan ràbbal boppam ndax bëgg rek di jëfandikoo lu ko wóor ne lew na ndax nag yàlla defan ci moom barke boo xam ne xamoon nañ ne rek ku yàlla def ci moom barke la ñoo mi ngi lay xamal ne la sëñ bi kat yàllaa ko feeñale ci jigéen ju ràññiku lool ndax nee na yaayam bi mu yëgee ne toll na diggante bana mu muccee jullee wu fi ak tiim mooy julli wu fi genn julli goo xam ne da koo tiimal ba tey bëccëg bu ne da ko daan woor su amul ngànt gannaaw bi mu ko muccee itam sëñ bi feeñ ci àdduna mu di ko nàmpal ba su ko nàmpal mukk te fekk mu amee janaaba maanaam amee cagaay lu farata loo xam ne lu war a sangu la ba tey diiru mu koy nàmpal mësta jëfandikoo dara lu araam ci genn wet mu ne waaye nag bàngaas bokk ci garab gu teeye teeye gu sell sell day teeye te sell rek ne garab ga soxna jaara mi ngi feeñ ci àdduna 1833 génn àdduna 1866 mu ne waajuru góoru sëriñ bi moom Muhammadu ibnu Habibillah la tudd ñu ne ko Mamor Anta Sali Kan mi ngi feeñe woon ci Mbàkke Bawal ci atum 1236 bu dee ci gàddaay gi bu dee ci atum tubaab 1820 mi ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1299
bu dee ci atum tubaab 1881 mu ne moom dafa nekkoon sëriñ bu yàlla may xam-xam bu sell bu rafet te mu koy jëfe boole ci yàlla boole ko ci xejjam yi nga xam ne fuñ toll ñu ngi jëm ci seen boroom duñ jaxasoog nit ñi sax ci di woor bëccëg di julli guddi yàlla may leen fatxu may leen ay may yu baawaan may leen ay karama ki barke ñëpp maase nañ ci xam li ko yàlla baaxe moom sëriñ boobu ci dëppale ko la mu gërëm fu mu toll rek jëm ci ngërëmam ba làq ngërëmam yàlla defal ko it muy ku man lool alquran moo xam lu aju ci mbind ma la moo xam lu aju ci tajwid ba la moo xam ràññee laay yu niroo lool ba nga mën leen a jaxase boo ca tolloo ràññee it yi nga xam ne seeni maanaa leerewul noonu ba aajo woona teylu door a xam maanaama te mu ne loolu kat ñi xam nee nañ ma ay maamam it noonu lañ meloon naka jekk dañoo baaxoo ku bokk ci ñoom di bind ab kaamil boo xam ne mbind ma day sell lool rafet lool du ci yàq benn baat du ci yàq genn maska te day sàmmoonteeg niñ baaxoo bind ci juróomeelu laaya ñu wutal ko mandarga fukkeelu laaya ñu wutal ko mandarga sàmmoonteeg daal lépp luy àqi alquran ca bind gaag jàng gaag jàngale ga ñen loolu ñi xam nee nañ ma ay maamam itam loolu moo doon seen mbir boo seetloo nag ba mu nee sëñ bi ci boppam ma nga feeñe ci Mbàkke Bawol taxul nag mu wax dat ba mu feeñ ci àdduna waaye mën ngaa takk rek ne bu dee ci gàddaay gi 1270 la tolloog charan bu dee ci atum tubaab la ñuy faral di wuute tuuti rek waaye mën ngaa jàpp 1853 bu dul moom it mel du na da koo daal di wuutaleeg nit ñi lool ñaanal na ko nag yàlla gën a guddal aw fanam ndax boobu daa fekk sëñ baa ngi fi te ku ko noonu yàlla na ko yàlla rey ci kéefër noonu la ko ñaanale sëñ bi mu ne noonu la sosoo nag ca ba mu dee tout tànk amuk wegu lool amuk dal lool am kersa lool ku ne ko jàkk rek xam ne moom mii ku yàlla def ci moom baax bu ràññiku la su fekkoon ne baaxug biir mën naa am xet bañ di ko xeeñ ba muy xeeñ nit ñi ñu ne kon ak baaxam ci biir dafa daan bonni ba di xeeñ ku ko gis baa nga jege ko daal di xam ne moom mi daal baaxug biir ak biti rek mi ngi ci moom gu yàlla def ci moom ci coobareem mu wute woon ak ñamu tollaloon ci ay tuut tànk daawul nangoo jaxasoog ñoom fu mu toll nekk di wéetal boroomam di bàyyi xel boroomam boo ne ko jàkk gis ci moom jeexiti leer yoo xam ne yu fës la jeexiti leer yoo xam ne màndargay leer yoo xam ne leer gu yàlla la gumu def ci moom la muy doon tuut tànk dafa daan téye aw làmmiñam du nangoo wax lu may rek lu am njariñ mbaamu noppi noonu la mel nag ba mata dal alquran ñu daal di koy dalal mu tàmbalee jàng yàlla def mu gaaw a mokkal lool teel a man lépp lu aju ci alquran muy bind gi ak tajwid gi ak lañ cay takk ci loo xam ne borom xam-xam yee ko ci yokk ni bokkul ca bindu saxaaba ya man loolu man gu yéeme yéeme mujj nag far juróom-ñaari xeeti jàngin yi nga xam ne siiw na ma daal taxaw temm ci jàng leen ndax gën a mën a xereñi alquran mu ne lii ma wax lépp nag wóoru laa bett ndax nee nañ ay cosaanam mooy ñamu soqi ko yàlla jaarale ko ci ñoom bu feeñ loolu moo doon seen mbir jaasuhu akuk lottuleem moom alquran mu ne bisañ bi mani alquran noonu ci niñ koy bindee ak niñ koy jànge dafa jublu nag ci mbirum téere tafsir yi daal di boole tafsir yi jëkk ak tafsir yi mujj di leen yër sëgg ca ba mujj def géej muy baawaan ci maanaay firi alquran la ca rëccoon ñu bari bari moom mu dabu ko dara rëccu ko ca mu mujj kenn du jéem a rawanteeg moom kenn du jéem a
àgg fa mu àgg ci googu wàll yàlla defal ko ci secret boo xam ne ña ko jëkkoon xëy na bëggoon nañ koo jot mu tëleen li ñuy wax balaaxatul Qur'an ak i'jaasul Qur'an maanaam ne al Qur'an rawe waxi mbindeef ndax moom wax yàlla ak ni mu yéemoo ba lottal mbindeef ci wax lu ko jege yàlla baaxee ko xamal ko ci lu mel noonu loo xam ne daal cër la bu mu ko jagleel rek waaye du jàng rek daal di xam wala yakun laka fannun waahidun shuhula mais bi sëñ bi melee noonu ci xam-xamu tafsir nag daa far jublu ci fas yéene matale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp amul benn yitte bu may rek jëm ci dajale xeeti fànni xam-xam yépp muy fànn gu ne yax yañ ca taalif ak saraayaat masala yu jan yaat yépp daal mu jëm ca te yitteem yépp mu jëme ko ca buñ ko nee sax dëkk sàngam diwa nga fa te ku siiwe ak fànn sàngam la mu dogu ci dem ca diw moomee ndax fànn googee mu xam su fa demee taxaw temm ci man fànn googee door faa jóge jaraloon na ko sax bu gisee koo xam ne mën naa jàngale mu fay ko mu toog di ko jàngal ab diir mu doog koo bàyyi nag mu dem ba mujj nag mu dajale mboolem xeeti fànni xam-xam yépp xereñe leen xereñe goo xam ne yàlla rek a xam fam ca àgg am na ku ne woon xeeti fànni xam-xam yi bul ca doyloo benn bàyyi ca des da nga yittewoo xeeti fànni xam-xam yépp dëgg la yàlla moom moo xam lépp waaye nag ab jaam itam dégam xam-xam daa yaatu na jéem rek lu mu ci mën dajale ci xeeti fànni xam-xam yi mu dajale ko yaqiin ak wóolu mu ne bi sëñ bi yittewoo mboolem xeeti fànni xam-xam yi te yàlla defal ko ca ndam lu réy réy mu dajale mboolem xeeti xam-xam yi la ca làqu la ca lënt lépp moom leer ko naññ mu xuus ci biir maanaay xam-xam yu rafet yu jan yu xereñ ya yàlla booleel ko ci xol bu leer a leer na waykat ba waxe woon ne xam-xam bu am njariñ leer lay doon ci xolub jëmm ji xam-xam bu am njariñ nag du weesu làmmiñu ka jàng xam-xam ba mën naa wax rek làmmiñam nettali waaye leer du àgg ca xol ba mu ne noonu rek la yàlla dimbalee sëriñ bi dajaleel ko mboolem xeeti fànni xam-xam yi mu xareña leen ba noppi nag boole ca xol bu leer naññ boo xam ne dara nekk ci lu may ak dëggu digganteem ak yàlla ak ragal yàlla ba ca dayo ba ak yaqiin ba ca dayo ba ne xam-xam bii moom la amee woon moo tax nag mu nekk naanukaay boo xam ne képp ku mar rek xam-xam ak leer daal di ñëw taataan ci xam-xamam ak leeram ba boo delloo ñuy taataan ci yow xam-xam ak leer xëy du daalika du ceege lu dul loolee mu ne nag sëñ bi kat dana ko yàlla dollee sàmm gën ko fee yàggal bu fàtte ni boobu daa fekk sëñ bi ngi fi mu ne sëñ bii kat ba mu dee ndaw ak bi mu dee mag ñooyemoo mëstaytiwoo lu may xam-xam ak diine pàgguteef adduna ni ki jaay ak jënd ngir am alali adduna mbaa di ruujaka bayaka fàggu ndax am alali adduna mu su caa jaari benn yoon te loolu li nga xam fii ci waa réew mi mooy seen aada koo seen rek ñàkkul pàgguteef boo xam ne te lay wute adduna moo xam bay la moo xam jaay ak jënd la ñu waaye nga gis kenn te du mi ngi yittewoo métier moo xam ne ca lay fàggoo adduna waaye moom mësta jaar ci loolu wa alaatiha ak ay jumtukaayam mu ne sëriñ bi laata muy jublu ci wàllu tasawuf dafa jiital xam-xamu zahir bi nga xamee ne moo war a jiitu ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo xaal yoon tasawuf dañuy wax ne suñu yoon wii koo xam ne géejuwoo ci sharia muy xam-xamu zahir bi njëkk nga ci dugg doo ci mën a am ab cër ñoom ñëpp dañuy maase ci ne ku bëgg a jëf te àndut ak ku xam lu ngay jéem lu jomb bu xam amul rek jëf du mën a am dañuy wax ne itam ñoom am na yu tax àgg yoo xam ne ku leen sàggane doo àgg yooyu tax àgg nag te ku leen sàggane doo àgg sëñ bi tudd na ko ci ay barab ci téere yi mu taalif
ne boo delloo ci mawaaliqu niiraan tudd na fa xeeti cosaan yooyu nga xam ne ñooy tax àgg te ku leen sàggane ñu xañ la ak àgg ne loolu tax na sëñ bi géejoo ne ci shariha baraw ca ñëpp door a yittewoo nag yoonu nit yàlla yooyu muy tasawuf ba al imaamu Shahraani yi wax ne mboolem sëriñ yi tasawuf maase nañ ci ne kenn warta jéem a yar ay taalibe di leen jéem a teg ci yoonu yàlla lu may dangaa géeju ci shariha wëlbatiku tarbiyewu ci tasawuf ba àggal nag door a jéem a yar ay taalibe mooy nag loolu nga xam ni moom la sëriñ yi yoonu tasawuf di wax moo tax sëñ bi jiital rek xam-xamu shariha ba géeju ca ak lépp lu ci aju door a jublu nag ci seen yoon woowu di ca awaka awale bayu tir mu ne nag bi sëñ bi géejoo ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi la mu jëkke woon mooy toog nag di jàngale xam-xam boobu di yokku ci wàllu boppam ci xam-xam boobu di ko jàngale itam boole ci ndegam nag sarte ñu waxoon ne balaa kenn dugg ci tasawuf da ngay géeju ci shariha te moom géeju na ci shariha ba toog di ko jàngale dafa daal di dëgmal nag xam-xamu tasawuf mooy lépp luy sellal xol di defar nit ba maneeg boroomam bokk ci xeej yàlla yi ndegam nag sëriñ yi tasawuf yi dañ daan am ay wérdu yoo xam ne dañ koy joxe taalibe yi di ko jëfandikoo sëñ bi moom daa fekkan waajuram nekk ci yoonu xaadir waajuram daal koy jox wirdu xaadir nga xam ne wirdu xaadir la njëkk a yore ndax moom la fekkan ay waajuram ak nee bi mbokk yore ko da ko daan jëfandikoo lool nag fonk ko lool tey kum gis am ci yow yaakaar rek ne la yeesalal ma ko tax na mu demoon Ndar seeti sëriñ As Kamara dem tudd alxaaju Usmaan moom daa bokkoon ci sëriñ yi xaadir yi nekkoon foofee ca seelu yi muy Ndar ñuy génn àdduna 1889 sëñ bi demoon na ci moom sàkku ci moom mu yeesalal ko wirdu xaadir wi mu daal di ko koy yeesalal jox ko ndigal ci mu di ko joxaat taalibe yi gannaaw ba it mu dem ci Cheikh Sidiya moomu xam ne siiw na Cheikh Sidiya jox ko wirdu xaadir woowu jox ko ci ndigalul di ko joxaat ñeneen ñi ko yittewoo ne ko sax da ngaa baax rek ne naa la ko jox waaye yaa ma ci gën a yey moom mi taalif ne loolu gis naa fa ko Cheikh Sidiya bind wax ko sëñ bi ne ko da ngaa baax rek di ma laaj wirdu waaye yaa ma ci gën a yey noonu nag la sëñ bi yooyu rek di jëfandikoo wirdu xaadir yi di ko jox ay taalibeem gannaaw bi jëloon na itam wirdu tijaan waaye nee na ba tey nag xawma kan moo ko joxoon wirdu tijaan woowu waaye mel na ne sëñ bi fonkoon na lool wirdu tijaan woowu li mu ne nag xawma ku ko joxoon wirdu tijaan woowu daanaka ñi gëstu ñëpp amu ci kenn ku wax kan ma joxoon sëñ bi wirdu tijaan woowu